est-ce que mos ngaa xam ne feetu Saint-Valentin ci gumba la jógee je pense que ne xamoo ko woon mais dinaa la ko jox ci vidéo bi version yi nag bari na mais dinaa la andil 2 versions yoo xamante ne wax nañ ne ci la feetu Saint-Valentin jógee pour nga comprendre ma bu baax nag dañuy arrière ba ci nguuru romain c'est-à-dire 3 siècles après Jésus-Christ ci jamono jooju buuru dëkk bi mu doon wuyoo ci turu Claude II daf doon aaye mariage ci dëkk ba c'est-à-dire képp koo xamante ne bokk nga ci armée bi waroo am soxna li nga xamante ne moo ko waraloon nag mooy bu fekkoon dafa ànd ak soldats yi dem xeex yi da ciy am ñoo xamante ne bu fa yàggee dañuy rëcc dellu si ci dëkk bi ngir nekk ak seeni soxna bi nga xamante ne yëg na loolu mu signé benn loi ne képp koo xamante ne bokk nga ci armée bi rek waroo am jabar mais nag benn labbe bu wuyoo ci turu Valentin de Terni d'accord utoon ci loi boobu nga xamante ne moom la fa buur bi signé mu continuer aussi nekk ci église bi di maye ay sëy bi nga xamante ne buur bi yëg na ko nag daf koo jàpp ne ko ràpp ci kaso bi bi nga xamante ne dugg na ci kaso bi nag mu daje fa ak benn ndaw buy wéy ci turu Julia moomu doom la woon ci benn gardien boo xamante ne moo nekkoon ci prison ba en même temps aussi Julia moomu ab silmaxa la woon bi ko Valentin gisee am ci moom cofeel gu jéggi dayo am na ñuy wax sax ne Valentin mujj na ko tàqale ak gumba googu noonu c'est-à-dire mu ñaanal ko mu mujj di gis bi nga xamante ne buur bi yëg na loolu lépp nag mu am lu ko naqari mu daal di koy condamné peine de mort loolu nag ci li ñu wax mi ngi xew à 270 après Jésus-Christ mais nag jour bi nga xamante ne moom lañ ko faat mooy le 14 février mooy jouru Saint-Valentin mais nag avant ñu koy faat dafa jox benn lettre Julia li nga xamante ne moom la ko ci bindal mooy ton Valentin bi nga xamante ne loolu am na Julia moom dafa mujj tuub dugg ci diine chrétien moom ak famille yëmu ci loolu aussi mu saxal benn garab fi nga xamante ne foofu la ñu denc Valentin am nañu wax ne fii la histoire Saint-Valentin jóge mais nag bi ñu yegsee ba ci atu 495 après Jésus-Christ dafa am benn labbe buy wuyoo ci turu Gélas labbe bi moo utilisé histoire bi ma leen nettali ngir changer beneen jëfin boo xamante ne daan nañ ko def ci dëkk bi nga xamante ne moo di Rome fête boobu feetu païenne la mi ngi tudd les Lupercales fête boobu mi ngi doon am ci jamono jooju entre le 13 ak le 14 février ci fête boobu noonu fukki labbe ak ñaar dañ doon dem ci montagne bii nii di wuyoo ci turu Lupercales effectivement foofu la Rémus ak Rémulus ñaar ñi nga xamante ne ñoo fondé Rome foofu la leen benn bukki doon nampale pourquoi loolu nag histoire boobu dafay gudd mën nañoo continuer directement ci sunu Saint-Valentin buñ demee ca montagne boobu nag dañ fay rey ay siket ndawal la ñu lekk ko der bi ñu def ci ay yére wala yeneen jumtukaay yoo xamante ne daan nañ ko utiliser ci jamono jooju buñ jógee ca loolu nag dañuy nekk ci mbedd yi di daw di daje ak jigéen ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci dëkk ba ci jamono jooju noonu di leen tapas am ci ñoo xamante ne sax dinañ def naka sudul noonu ak soxna yooyu loolu moo tax bi nga xamante ne labbe bi trouvé ne histoire Valentin de Terni mu changé ko ak jëf ji nga xamante ne moom laa leen expliqué sànq ne daan nañ ko def ci jamono yu yàgg ci dëkk bi nga xamante ne moo di Rome bu ñu ñëwee ba ci 14e siècle en Grande-Bretagne ñoom dañoo tànnoon jour bii ni le 14 février mu doon fête bi nga xamante ne ñi bëggante ñoo ko moom li nga xamante ne moo ko waral nag dañoo ne ci bés boobu noonu njanaaw yi dañuy nekk ensemble bi ñu ñëwee ba ci 19e siècle nag ci la ci anglais yi commencé bokk utiliser fête boobu noonu aussi mu nekk jour boo xamante ne ñi bëggante dañ ko utiliser particulièrement muy bés bi nga xamante ne dañ ciy béggalante bu fekkee réew mi nga xamante ne moo di France nag 20e siècle la fête bi commencé instauré wu ci ñoom parce que bi nga xamante ne deuxième guerre mondiale jeex na soldats américains yi ci jour boobu noonu dañ doon draguer français yi am na ci ñoo xamante ne nag dañoo jàpp ne industrie yi c'est-à-dire ñi nga xamante ne ñooy defar ay cadeaux ay bouquets ay fleurs ñoo inventé genre histoire yi nii pour mu nekk jour boo xamante ne dinañ ci mën a jaayee seen ay produits Agence immobilière Diaspora Sopnabi, di expert en transactions immobilières, leader dans le secteur de l'immobilier fii ci Thiès, moo leen di proposer 5 volets de services. La vente et l'achat de terrain, la construction et la vente de villas type F2, F3, la gestion de biens immobiliers, la promotion immobilière et la consultance. Qu'il s'agisse d'achat ou de vente de terrain, yaa xam da ngay jënd terrain wala da ngay jaay terrain, yaa xam da nga am ay terrain yu bëri bëgg ñu liggéeyal la ko, da nga bëgg kër F2 wala F3, xoolal agence Diaspora Sopnabi. ñoom kat dañoo am une maîtrise du marché, am connaissance du marché local, war la mën a guider, taxawu la, jàppale la ci say projet. À l'agence immobilière Sopnabi, nous nous engageons à vous apporter un suivi de qualité, de la réactivité et de l'honnêteté pour que votre projet devienne une réalité. Afin de vous proposer la solution immobilière répondant au mieux à vos besoins et aspirations, l'agence immobilière Diaspora Sopnabi prend le temps de bien vous connaître afin de vous permettre de faire le meilleur choix adapté à votre situation. Képp koo doon bëgg terrain, bëgg suuf, bëgg kër wala nga am ay terrain bëgg ñu jaayal la ko, loolu suñu liggéey la te dañ ci honnête lool, mën ko lool, ñëpp ràññee ñu. Nous sommes sur les 2 voies de Nguent à l'immeuble Sopnabi, villa numéro 107, à quelques mètres du rond-point de la ZAC de Nguent. Mën nga ñu woo ci 77 094 83 30 77 094 83 30 ou le 77 244 15 45 77 244 15 45. Agence immobilière Diaspora Sopnabi, dama leen a naw, jox leen seen cër, respecté leen ndax seen liggéey bu set te sell.